ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. demee ci chrétien yi am naa ci xarit boo demee ci tijaan yi am naa ci xarit boo demee ci laayeen yi am naa ko nga dem ci xaadir yi am naa ko nga dem ci ibaadu yi am naa ko nga dem ci waxaab yi am naa ko confrère boo jël Sénégal ak diine joo jël Sénégal am naa ci ay wëllëg man ñi nga xam ne ñooy samay xarit wala ñu bokk ci man nga xam ne xëy na dama leen a jaboote ci jiite leen ci kër gi ma bokk wala samay soppe kenn ku ci ne maa ngi lay ñaan sa carte d'identité na nga ko téye te déglu man Abdou Mbacké loolu sama mbirum bopp bokkul ak dara la message la boo xam ne dama koy jàllale waale fii pour samay nit ci bopp déglu képp koo xam ne sama soppe nga wala nga may déglu sa carte d'identité maa ngi lay ñaan nga téye ko te déglu danaa wax ak yéen beneen bi ci des mooy am réew bu fekkee dañoo dem ba ku wax dëgg ni diw laa naan kon diw moom ñu ci dëgg jàppale ni li ngeen ne mooy dëgg loo xam ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon du la ci génne bu Alaaji Maalik Si ñëwaatoon du la ci génne bu Alaaji Abdoulaye Ñas ca Kawlax ñëwaatoon du la ci génne bu maam Limaamu Laay ñëwaatoon du la ci génne bu maam Amari Ndaak Sekk ñëwaatoon du la ci génne bu église ñëwaatoon xool doxinu yi ngeen di dox du leen ci génne kon di ngeen di dox lu baax la àdduna nag ba mu sosoo ba léegi amul kenn koo xam ne mas ngaa jóg teg lu baax bëgg a jëm ci kanam ndax moo gàllankoor Ousmane natt yi mu am yëpp ku xam dogalu suñu borom xam ne yàlla am na natt yoo xam ne ku mu koy teg fàttewul bu fekkee nag dara dal na li nga war a am lépp nga di ko am amoo benn gàllankoor ci àdduna jàpp ne yow yàlla daf laa sos xamoo leen yàlla moom ab xaritam rek lay natt ab xaritam rek lay teg ay musiba Ousmane li ko dal lépp ay natt te natt bu ko mën a dal bëgg am réew ak bëgg am réew jag moo ko teg man damay wax ne Ousmane li ñu ko teg diggante 2014 ak léegi waxuma la sax ñii politique am na ñoo xam ne benn fan kaso donc ko leen ko tëy dem na bi at waaye Ousmane natt yi ko yàlla teg diggante 2014 ak léegi mu di ko muñin wu gën a rafet nag muñin wu gën a rafet ndax man damay jokkoo moom di waxtaan ak moom damay dem ci yaakaar ne est-ce que Ousmane li muy muñ man moo ko defoon mën naa ko dama neen maay kilifa Ousmane li mu muñ am na kilifa yi ay xalif généraux yoo xam ne ku leen ko tegoon attan li may wax nag lu wér la lu ma xam ku gëm yàlla nangu dogal yàlla ku mën a muñ kon bu fekkee da ngaa am kilifa gam mat kilifa mel na mu war a mel nga jiital ko ngir am yaakaar ci moom bul découragé loolu rek laa leen di dégg xam naa ne sax loolu waxi na mais gëm naa ne patriote yi tey jii lañ gën a takk tey jii lañ gën a takk topp ci gannaaw Ousmane Sonko tey jii lañ gën a takk pour defar Sénégal tey jii lañ gën a takk ngir bëgg réew damay wax ne ñun ñii ñëpp ñi ci ëpp am na ñuy sët wala bu ci amul itam mën nga ko am mën ngaa am sët ñu néew fii ñoo fi amul njaboot tey lii ñuy def lépp kenn koo xam ne sa bopp